asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi ñoo ngi dellu siwaat ci ak leeral comme que vidéo boobu jàlloon ci ginnaaw am nañ luñ leeraloon ci wàllu bi nga xam ne dañoo bëgg a yàq mbokki jullit yu baaxee ci whatsapp bi am na luñ ci leeraloon tey nag ñu ñëw ngir ki nga xam ne daa bëgg sécurité whatsapp am ba kenn du ko mën a yàqal wala kenn du ko mën a burwe la ci njëkk lañ njëkk a wax mooy képp koo xam ne xamoo ko da ngay wattaniku di bindante ak moom SMS boo ko xamee wóolu ko nag doon koo xam man nga di def texte waaye bu fekkee ne koo xamul la moom dee ko wattaniku bu baax a baax a baax njëlbeen nga ñu njëkk a ñëw ci sécurité whatsapp am nga ñëw ci paramètre après nga dem de comporte la ngay njëkk a def mooy dugg sécurité nga ñëw fii ci suuf nga koos ko suñu biñ find affichage les notifications de sécurité nga bës ci mu koose bu fekkee ne amu bii nag dangay dem nga message sur sa whatsapp bu fekkee ne ca whatsapp yi njëkk yi nga yor moom doo man lii faaw nga message sur ko bi mujj a wàcc pare nga def retour génn nga ñëw ci vérification après nga def activer mu laaj la sa mot de passe boo bëgg yaay tànn bu la neex 6 chiffres ci misaal tey nga tënk ko rek ma def nii ci misaal 00 après mu confirmer mu laaj la sa adresse email bi ci lay def sécurité bi fa la koy envoyé kenn tu la mën a def di copier sa whatsapp wala mu lay def dara bu defee après nga siifan après mu laajaat la ko nga confirmer nga defee nga def terminer bis boo duggaatee foofu nag nga def désactiver yow bu boobaa sa whatsapp dina nga sécurité ba bu fekkee bëgg ngaa sensé mot de passe bi tam kazalika boo bëggee sensé adresse email bi kazalika léegi mu des xam nga léegi-léegi da nga gis ñoo xam ne dañuy nekk ci groupe nga gis ñuy bindee ci seen numéro wala ñuy bindee ci seen tur te fekk na ñoom binduñ te ñu yëguñ loolu tam lu mat a jàpp xel la ñu ñëwaat boobu ci leeral boobu léeg-léeg da nga bokk ci whatsapp ak groupe mu am koo xam ne am na nu mu def ba copier sa whatsapp ba bind message bu bind message day mel ne yow yaa bind te fekk ne yow sax booba connecté woo taaloo yëgoo la ci njëkk bismillah dem ci sama bane whatsapp bi léegi yéen a ngi gis sama whatsapp bi léegi maa ngi nii téye defuma dara léegi maa ngi yor sama beneen téléphone bi ci laay def fexe ba jël sama beneen whatsapp bi nekk fii te man duma laal sama téléphone bi sax yoonam lu ci nekk comme tey bismillah nii kenn gisul ma laal ci téléphone bi may jàngalee dara léegi ma def nii tey ci misaal maa ngi ci beneen téléphone bi waaw gis nga de waaw fii nii envoyé na message ñaari whatsapp yëpp maa ko moom beneen bi dafa nekk sama biir téléphone ma ci wane fii nii envoyé na message te laalu ma sama téléphone mais mel na tey ma jëloo téléphone bi ci kaneen commencé di ko def moo tax dañuy bañ toujours del wattaniku bu baax a baax jël sa téléphone di ko jox koo xamut wala bu fekkee ne yaa ko joxee na nga fexe ba am application boo xam ne day tëj whatsapp bi boo demee ci Play Store bi application yi tëjee bëri na nga tànn ci benn
di tëj sa WhatsApp xëy na su ma noppee naa ci dugg wan jàngale ko bu ko defee ngay faral di tëj sa WhatsApp di ko tëj ndax boo ko tëjut ci lañ la mën a jaare ba groupe ba nga bokk ñu ci envoyé message mu mel na yow yaa ci envoyé message su fekk du yow boobaa yow la ñuy tuumaal. gis nga fi mu ne envoyé naa salaam maa ngi wax ak keneen koo xam ne sama téléphone laay wax ak moom mooy lu garaaw a garaaw fii nii bu ma tegoon téléphone bu fële laalu ma ko sax nag ma teg nii nekk ci laneen waaw léegi fi mu ne misaal bindaat naa gis nga maa ngi téléphone moom gisoo ma laal fenn bind maa ngi ci misaal ma bindaat subhanallah mooy maa ngi siyaar afwan maa ngi siyaar gis nga ko noonu te loolu ma pare bi léegi nag gis nga nii yëpp ngi nii ñëw moom bu waxee ki muy waxal ba noppi bu bañee nga xam ko ci ban sama beneen téléphone bi ma yor maa ngi effacé waat numéro yi ma waxoon maa ngi effacé waat numéro yi ma wax gis nga ma siyaar ga dem na maa ngi ga dem na salaam gi dem na waaw léegi nag message yi mu envoyé yëpp bu ko envoyé ba noppi daal di supprimer waat message yi borom téléphone bu ñëwee buñ ne ko yow kat yaa envoyé woon message ci téléphone bi ndax yaa bokkoon ci groupe bi nangam nangam da koy weddi fekk na kee envoyé na def na yi muy def yëpp envoyé message wax lañ bëgg a wax ba pare supprimer waat message ci yëg ko loolu nag képp ku ci bëgg a mucc boo yoree téléphone bi boo duggee sa WhatsApp nga dem paramètre nii nga dem fii fu ñu bind WhatsApp web fii nii gis ngeen ko baax WhatsApp web nga bës cliquer après gis nga kii mooy gëstu sa téléphone jamono ji ñu toll kii mooy gëstu sa téléphone te mi ngi koy gëstoo ci internet buñ naan Google Chrome mi ngi nii kii mooy gëstu sa téléphone fi mu ne sama beneen téléphone bi laa yor fii nii waaye kii mooy gëstu sama téléphone bi léegi nag boo duggee fii da ngay ñëw fii nga def déconnecter tous les ordinateurs fii ngay bës nii nga bës déconnexion jeex na boobu moom saye kooku moom dagg nga ko dootu la mën a gëstu boo ñëwaatee fii boo defee WhatsApp web lii nga fay fekk heure boo fa fekkee lii rek xamal ni kenn gëstuwul sa téléphone sa WhatsApp kenn gëstu ko waaye heure boo duggee fekkaat fa comme li ma la waxoon sànq misaal tey ma defaraat ko alawal boo defaatee nii ñëwaat WhatsApp web ci mooy gëstuwaat sa téléphone kon nii bu ko defee nga defaat déconnect am na ci beneen xeet bu ñu jaaree waaye bu ma ci jaaree damay ragal mbokk yi gis ko xam ko te bu boobaa faj muy jur ak lor lay doon moo tax boobu moom naa ko bàyyi noonu rek du jar ñu koy wane ndax boo ci jaaree da ko jéem a leeral rek dana am ñoo xam ne xaw ma nu ma leen di santale danañ ko xaw a jàpp te bu boobaa jàngale muy jur lor lay doon yooyu nga xam ne mooy application yi kii bi WhatsApp bi après yaa xool bu la ci neex application bi bokk na ci gën Play Store léegi nag
yii nii mi ngi ni yaay tànn bu la ci neex ba ci gën nag mooy bii ma teg sama loxo installé naa ko sama appareil boobu moo ci gën ak beneen bii mooy bopp bi mel ne jinax ju yi ñu ci gën yeneen yi des mën nañoo jaar ba pirate la ba ubbi ko te du ko yëg ñoo ngi bala xaq ñëpp di bala xaq ñëpp yàlla ñu yàlla boole jéggal ko doon def de seen mbokkum taalibe mu xeebu yàlla ñu yàlla boole jéggal bu baax yaxfirullahu lana wa lakum